نحوي مع الحرود يحمداني ربي وفي الجنان يحمداني نحوي مع الحرود يحمداني ربي وفي الجنان يحمداني نحوي مع الحرود يحمداني ربي وفي الجنان يحمداني قربني الرحمن والرحيم وقالني الرحيم والرحيم لله رب العالمين كلي ولست عنده بعبد كلي يقول لي جلاه كون الله لي ابدا ولا ارى بلادي مدى لقلب الله توحيد الكرام بلا تغرر وحس سقرام نبعني النبي في الدارين ولي سواي زهزه الحالين اجابني الله بخير ردي وسالني عن سلوه وكدي لم يرني سوء ولا إذلال ولا خوايط ولا إغلال لم يرني مكر ولا غرور عبادتي وعادتي برور واجهني إلى الجنان الله برزق لا إله إلا الله حفظني القرآن ربي المنزل ونفعني بالمتعالى نزل إلي بادر الذي يبادر له الكرام والإله قادر لا ينتهي بكلكل الإسراف وقال لي اليقين والإدراك ما سوى الذكر وقول الخير ربي عن اللسان بعد غير حفظني الحفيظ من وسواسي أحجر خطي يا أبا نواسي فرحت خير الخلق بالخط سنين وأغلبت عائزا خير فنون auzu billahi samil alim min iblisi seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfaat Serigne Saliou Khadim Rasoul jërëjëf mbokki taalibe yi mbokki fondation Sopp Serigne Saliou ginnaaw bi nu nuyoo ñëpp di leen siyaar di jiite ci nuyoo gi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di ko ñaanal Balla Aïssa mu yàgg fi loolu tànd ak wér ñi ngi fii nag ci këram fii ci Daaru Xudoos ku ne xam na ni fondation Sopp Serigne Saliou chaque ñaari weer daa tuddee am mbir moo xam ne da ko tuddee jëfu cofeel ngir cofeel gi ñu am ci sëriñ bi moo waral ñuy jëf loolu di ko indi bay jàll nag ci tabaski bi indi woon nañ fi ay xar ngir jox ko sëriñ bi bii nag ñu jublu ci li nga xamante ne mooy màggalu Tuubaa gi loolu waral fondation bi wut ay nag ngir jëfal ko sëriñ bi indil ko sëriñ bi ñi ngi toogal ki nga xamante ne mooy jëwriñ finance di jëwriñ Idrissa Kébé moom mi nga xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo coordonné liggéey bi yëpp ci wàllum xéewal jeeg ci lépp ngir mooy dem fàggu ji li nga xamante ne mooy nag yi jëwriñ ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay. bismillah barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Khadim Rasoul jërëjëf waaw sëñ Baye Cheikh ñu ngi lay siyaar bu baax di la tuubal di santaat Serigne Touba bu baax ci tawfeex gi ñu defal ba ñu fekkeewaat bërëb bi àndewaat ko ak yéen di leen delloo siyaar bu baax di jiital sunu siyaar ak sunu nuyoo Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te gën a wér ak njabootu Serigne Touba gi yëpp waaw di siyaar sunu jëwrinu fondation bi jëwriñ Serigne Saliou Sow Lapp Soli di softal jëwriñ Serigne Modou Kara jàmbaar ji waaw si toftal soxna Fatima di ndeyu daara ji ak soxna Mam Bousso mi ko uutu waaye tamit di beral ak cant seen jëmm yi waa communication dox bu sell yi ngeen xam ni saa su ne fu ñu yëngatoo rek gis leen sunu wet ngeen di couvrir événement yi di topp xew-xew yi ba àdduna ñëpp bërngal képp di xam maanaam doxinu liggéey bi ak la ko tax a jóg kon ñu ngi leen ci siyaar bu baax ak ñëpp rek ñu nekk si daara ji waaye di beral ak cant jëwrin Ismaïla mi nga xamante ni si moo jógee ba Dakar nekk tamit secteur des finances waaw ànd ko yi tamit ak waa trésorier si njiitalu soxna May Penda moo xam ni moom moo jiite trésorier yi nekk Sénégal yëpp moom moo leen jiite jëwrin Ismaïla jiite finance zone Dakar waaye àndoon ak ñun tey ngir lii nga xamante ni si moom nga junj léegi muy jëfu cofeel gi ñuy indi sëriñ bi xam ne ñaari weer yu ne danañ ko yëkkati
xool li nga xamante ni si moo nekk suñu diggante ak sëriñ bi te sëriñ bi mel ne lu ko ittewoo ñu jug dox ci loolee ngir loolu antu waaw kon ni wàccee foofu kàddu yi rek te di leen siyaar bu baax a baax. laataa ngay wàccee kàddu gi mu mel ne yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne ñooy coordonné liggéeyu jëfu cofeel naka ngeen coordonné li nga xamante ne mooy jëf ji ba mën a fàggu li nga xamante ne mooy nag yi ngeen fàggu ndax maa ngi gis ni ñoom jëruñ sëñ Modou Kara ak ñoom jëruñ Ismaïla ak ñoom soxna May Penda gis nañ ni ñoom it bi ñuy fàggu ji gàtt yi ñi ngi ànd ci liggéey bi nan ngeen coordonné ba nga xamante ne fàggu ngeen gàtt yi nii ci nag yi nii indil ko sëriñ bi muy nekk addiya màggal. comme niñ ko waxee si njëlbeen li rek mbir mi daa doon loo xamante ni si du looy forcé waaye lu naturel la maanaam ay taalibe lañu doon ay ndaw jamono yittewooñu Sëriñ Tuubaa yittewooñu si niñ ko mën a waxee leneen ak leneen yitteel ñu waaye dara yitteeluñu lu dul sëriñ bi ba tax ñu tënkoo ak tënku koo xamante ne si dañ ne ñaari weer yu ne dañuy dem seeti sunu sëriñ waaye bu ñuy dem kat danañu fexe ba saytu ci biir kër ga lu fa xaw a lot wala loo xamante ni si jàpp nañ ni sëriñ bi yittewoon na ko ci ndongo yi ñu fàgg loolu yóbbaale ko. waaye bii nag moom dafa doon lu particulier parce que dafa tombeek weeruk safar tombeek màggaluk Sëriñ Tuubaa gi te bi mujj bi ñu doon indi dafa tombeloon ak tabaski ñu fàggu ay xar ñëpp gis nañ ko ci lim bu takku indil ko jox ko sëriñ bi ñu gis ni sëriñ bi ñu ko joxee kat am nañ ci ak tawféex am nañ ci ak yokkute fasaasa ñu ne bii di ñëwaat kat day tombe ak màggal gi ay murit lañu kenn ku ne xam na murit la ko war ci màggal waaye ñu jaayante suñu diggante sëriñ bi daal ne màggal gii nii danañu yëkkati ay xabboon yu baax te bari jébbal ko sëriñ bi ngir santale gi ñu sëriñ Tuubaa woo ci santale suñu borom ñu ànd ko ak moom loolu mooy jublu gi naka noonu ñu ànd ci suñu jëwriñ ñi ma lim jëwriñ sëriñ Saaliw di jëwriñ daara ji sëriñ Modou Kara Touba Baye Ismaïla soxna May Penda jëwriñ Amsa nga xam dañ si démb toute la journée ñoo ànd tey ci guddi gi la yeeweeku ndax amoon empêchement bu mënut fanaan moom moo ko teree fanaan waaw muy jàmbaar yi tamit ak ñëpp rek waaye liñ cës laay gi mooy maanaam li Sëriñ Tuubaa diggee jaam ñi ñëw leen santale ma sunu borom bu accepté ngeen ma ci santale li ko dalee ginaar ba giléem loolee nag daf ñoo yee ñu xam ni kët Sëriñ Tuubaa kat dafa ne nañu tàmbalee ginaar jëm giléem kon lépp loo xam ne si lu dagal la rek te jullit di ko jëfandikoo war nañ ko wàccu suñu digganteeg sunu wasila looloo tax ñu dajale suñuy dërëm ak yi ñaar dërëm si au niveau international nag ñi joxe fukki dërëm ñuy joxe 100 francs ñu dajale loolu ba mu toll ab lim daan ne nag li ñu bëgg mooy dàq maanaam coggal bu bëri yóbbul dëgmal ko ngir dab mbigub sëriñ bi waaw loolu daal mooy jublu bi dab mbigub sëriñ bi waaw amul beneen jublu wala beneen gis-gis wala concurrence wala dara déedéet dañoo gis ni sëriñ bi lii kat jamono ji mu tombeel dafa am lu muy laaj loolee ñu jël ko lijjanti ko teg ko ci loxoy sëriñ bi tey ñaan ay tawfeex ak yokkute ci moom waaw noonu daal la mbir yi demee. jërëjëf jëwriñ mu mel ne mooy jëwriñ Idrissa di jëwriñ finance moom mu nekk koo xam ne jàmbaar la lool ci liggéey bi ànd ceeg ki nga xamante ne mooy jëwriñ sëñ Saliou Sow di jëwriñ international jëwriñ daara ji yëpp moom it muy jàmbaar ci liggéey bi ak sëñ Modou Kara moom buñ ko waxee moom ñëpp xam nañ ne mooy Baye Fallou daara ji waaw ñoom jëwriñ Ismaïla soxna May Penda wax dëgg fa yàlla mboolem daara ji ñëpp ay jàmbaar lañ ñoo xam ne dañuy comme ni ko jëwriñ waxee sànq dañuy dajale seen dërëm seen ñaar dërëm indi li wut ci lenn rek muy mbégub sëriñ bi puukare wuñ ci nag lépp lu ñuy def nekkul la ñuy puukare wala dara comme ni ma koy faral di waxee waaye ak cant dong lañ ci jublu ndax Sëriñ Tuubaa comme ni nga ko waxee sànq ba mu ne kaay leen sant la ma yàlla lu ci dafa wax ni tolloog ginaar ba gëléem loolu nag maanaam kon ku ñun ay murid lañ dañ see kenn waruñu cee jiitu dañ ci wootee suñu bopp ay taalibe Sëriñ Saaliw kon nag ñi ngi santaat bu baax a baax lim biñ ko indil dañoo xàccu ci lim boobu wàccuñu ko waaw dañoo xàccu ci lim bi danañ ko jox fukki nag ak juróom te noonee la ko Sëriñ Tuubaa dogalee waaw sëriñ bi moom bëggal rek te ànd ceeg pas-pas boo bëggee te ànd ak pas-pas moom dina mat ak Sëriñ Tuubaa kon noo ngi sant ñëpp moom leen fondation Sopp Sëriñ Saaliw ñu ngi leen di sant bu baax a baax gis ngeen image yi ngeen di gis nii mooy image yi nga xamante ne mooy nag yi wax dëgg fa yàlla mu nekk ay ñoo xam ne fondation bi daal yàlla nañ am ngërëmal Sëriñ Tuubaa waaw ñun moom ci loolu lañ nekk lu waay wax nag baax na lu waay jëf baax na waaye ñun nañ nekk ci lii rek muy jëf loolu la Cheikh Ibrahima rawee jaam ñi
yàlla nañ ci sax ba dàkk nag waaw te ni nga ko waxee sànq ñuy dab mbégum sëriñ bi rek waaw loolu ñun ñu gisee ni sëriñ bi bég na rek ñun moom yàlla baax na waaw alhamdulilah yàlla na sëriñ bi taxaw Cheikhul Babaat nan fondation bi ñu ngi nuyu ñëpp mboolem zone foo waay nekk jëruñu zone yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen char di leen jox seen wàcc waay baax xanaa kay li nekk suñu kanam mooy bu ñu jógee ci màggal gi ñu wàcc li nga xamante ne mooy ziar bi nga xam dañu koy def ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñun ñëpp ñu wàcc ko bis yi dinañ ko jàllale bu màggal gi jàllee ba noppi dinañ jàllale bis yeeg yëpp ñëpp xam ni kat loolu moom it daa bokk suñuy bis loo xam ne ak mbég la si ñun ndax saa yi bu ñu toggee ci kanam sëriñ bi di ko siyaare ji kaddu yem ni digtal ay kaddu yu tawféex la ay kaddu yu mbégte la ay kaddu yu jàmm la kon loolu ñu wàcc ko bu baax a baax bu ñu jógee ci màggal gi rek incha allah dinañ jàllale li nga xamante ne mooy affiche yeeg yëpp rek waa communication di sant tamit jëruñ Sëñ Saliou Dieng mi nga xamante ne mooy jëruñ audiovisuel jëruñ Aline Fall waa communication soxna Daaro ñoom ñëpp ay jàmbaar dëgg lañ yàlla noonu sëriñ bi taxaw daal saar li nekk ci li duuf ci nag bi yëpp daal xaju ci cin li yàlla noonu sëriñ bi dimbali saar nu baat na barke xasida suñu tubaay jërëjëf